jëlee nañ ci Amash mu jëlee ci Shaqiq mu jëlee ci Abdillah mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ndax duma leen xamal baat yi Muusa waxoon bañ ñëwee ca géej ga mu ànd ak bani Israil tañ jaaxle ñu ne ko ah kay yow yonente bi yàlla bi mu ne nee leen allahumma laka alhamdu wa ilayka almustaka wa anta almustaan wa alayka altuklaan wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim mu ni wax leen lii mooy baat yi nga xam ni bi Muusa amee njàqare ñëw ba ci géej gi Firawna nekk ci ginnaaw baat yi la waxoon Abdullahi moomu nee na mosuma leen a bàyyi bi ma leen déggee ci yonente beeg léegi mosuma bàyyi baat yooyu nee na bani Israël daal di xuus géej gi giir gu ne yoonu boppam ndox mi nekk ci peggam mel ni aw doj wu mag ba ñenn ñi duñ gisante ba ñoom ñi ñëpp ñu tiit ñenn ñu ne jàpp ni seeni mbokk dañoo alko yàlla wax yu ndox mi mu tasaaroo mu wàcc nee na ndox mi bi mu wàccee wala ba kenn ku ne di seen sa morom kenn ku ne yoon wi nga nekk yaa ngi seen sa morom mu nekk yoon wa ca des ñuy gisante ñenn ñu ne di dégg la seeni morom di wax bañ jéggi géej gi mucc amul benn jafe-jafe nee na loolu yi moom la alxuraan nan wa is faraqna bikumul bahra faraqna mooy falaqna mooy bis bañ leen xaralee géej gi jeqil leen ndox mi ndi jor ak càmmooñ musal leen labal niti Firawna ngeen di xool mooy wa is faraqna bikumul bahra fa anjaynaakum wa aghraqna ala Firawna wa antum tanzurun wax nañ ni Muusa bi mu génnee moog ñim àndaloon ba weesu ba jéggi géej gi ba jàll léegi mbooloom Firawna daldi agsi Muusa bëgg a ñaan géej gi mu dellu ci na meloon bu jëkk yàlla wax yu ko ni ko bàyyil géej gi mu dal watrukil bahra rahwan innahum jundun muhraqun bàyyi ko mu dal ni mel rek ndax soldaar mbooloo lañu mu war a lab nee na bi kuréelu Firawna agsee ci géej gi ñu gis mu xar Firawna ci rëy rëyam dafa wax ne gis leen géej gi sax xar na ngir tey gumma tey ak respect bu ma jox Firawna wax mbooloom ni leen gis leen géej gi ni mu xare ngir ragal gu ma ragal ba ma mën a dab samay noon daal di leen dugg leen nee na mbooloo mi ragal ñemewuñoo dugg ci géej gi te booba fase Firawna jigéen fas wu jigéen newu ci woon lépp ay góor la woon dana Jibril alayhi salaam moo indi aw fas wu jigéen daal di mel ni ko bokk ci soldaar si rek daal di jiitu boobu mi ngi yor kaara gu ñuur moom Jibril bi fasu Jibril woowu jiitoo daal di xuus géej gi rek léegi nit yi Firawna daal di jàpp ni gawat bii ci ñoom la bokk bi fas yi xeñtoo xetuk fas wu jigéen woowu leen jiitu ñu daal di tëb rek daal di dugg ci géej gi ñoom ñëpp daal di topp ci ginnaawam ba ñoom ñëpp ñu dugg ñu wax ne Mikaayil dafa ñëw yor aw fas war ci kaw fas nekk ci ginnaaw mbooloo mi di leen soññ di wax ne dab leen seeni àndandoo bi Firawna demee ba bëgg a sóobu yoonu Muusa wax nañ ni Firawna bi mu demee ba bëgg a topp Muusa di dugg ci géej gi la ko wasiiram boobu di Haamaan a tere ni ko bul dugg ni ko jàpp naa ni ndax fii bëgg démb léegi laa fi gëj jaar naa fi ay yoon xam naa yoon wi jàpp naa lool ni lii du dara lu dul ay pexe yu jóge ci waa ji rek waa ji day def ay pexeem yoo xam ne boo ci duggee rek bootul da nga waru te bu boobaa sunu ko alkande mën na ca nekk ak alkande mbooloo mi ñu àndal waaye Firawna bañ a topp Haamaan ci xalaat boobu ma ko jox daal di gaaw war aw fasam dugg ci géej gi fas wi wax nañ ne bi fas wi naree bañ Jibril jaar fi ak fasam bu jigéen woowu léegi la daal di fas wi topp la daal di sutoxlu topp ci ginnaaw fas woowu biñ demee ba nekk ci biir géej gi ba nga xam ne ña jëkkoon a dugg ñu ngi dem bay waaj a génn rek yàlla daal di boole ñaari cati géej gi mu tàpp leen boole leen ci biir mu daal di leen di labal ñoom ñëpp ña dugg nga xam ne kenn desut ba ña duggee ña jiitu woon dem bay bëgg a génn fekk ñëpp dugg nañ yàlla daal di mu tàppe ñaari cati géej gi
labal leen ba kenn desut te loolu lépp waa Bani Israayil ñay jàkkaarloog moom loolu yi moom la alxuraan di wax ne wa haraqnaa aala firawna wa antum tanzuruun mooy labal nañ niti firawna te booba yéen a ngi xool nañuy narmeeloo nee na Jibril daal di wéet ak firawna nee na firawna bi mu demee ba xam day lab mu ni amantu annahu laa ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin nee na Jibril ni ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin Jibril ni ko dangaa mooyoon bu njëkk bokk ci yàqkat yi léegi loolu yi Jibril moo ko tontu lañu wax am na ci hadis ñu ne Jibril alayhi salaam wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mosuma bañ a kenn ci mbindeef ni ma bañ a ñaari gaay ne ko kenn ki jinne la muy iblis la alayhi lahnatullah bi mu bañee sujjóotal Aadama bañal gi ma ko bañ mosuma ko bañ kenn ka ca des mooy ci nit ñi la bokk muy Firawna ba mu waxee ne ana rabbukumul a'la bañ naa ko bañal goog mosuma ko bañ kenn ni ko moo tax boo ma gisoon di jamono bi muy bëgg a wax bi mu waxee laa ilaha illa allazi aman bihi banu israil nara wax kalimatu tawhid dama doon fa ban di ko sol ci gémmiñ gi ngir bañ mu di ko ñaareel ba tax yàlla di ko yërëm di ko jéggal loolu Jibril moo ko wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ bani israil biñ demee ba jéggi ba taxaw dégg coow lu baree bari muy bi géej gi tappaloo bay labal niti firawna nee na ñu wax Muusa ni ko coow lii lumu mu ni leen yàlla labal na alag na firawna ak képp ku àndoon ak moom labal na leen ci géej gi nee na ñu wax Muusa ni ko firawna du dee xanaa gisoo ne daana sax diir bu yàgg-yàgg dara du génn ci moom du génn di def dara ci li nit ñi soxla yi daana noonu ñu ko nettalee ci ginnaaw rek daana am ñeent fukki fan yoo xam ne du tefli du ñandu du xaddamiku du dem wanag du def dara ci yooyu ba di ñoo mujjoon jàpp ni du dee nee na ñu ni ko du dee xanaa gisoo fan yi muy toog dara du génn ci moom yàlla ba mu leen bëggee xamal ni dana dee moo tax mu génnee jëmmi Firawna mu des ci tefas gi bañ gisal ko seen bopp gis kooku ñu ko gis ci lañ xame ni dana dee waaye lu jiitu loolu rek jàppoon nañ ni dafa doon kudul dee nee na biñ ko génne ko moo ko génne ci bitti mooy li alxuraan di wax ni fal yawma nunajjiika bi badanika li takuuna liman xalfaka aaya wa inna kasiran min annaasi an ayatina la gaafiluun wa inna kasiran min annaasi an ayatina la gaafiluun kon xikma bi tax yàlla bàyyi fi yaramu Firawna mooy bëgg mu doon kiimaan ci nit ñi koy gis gannaawam ndax ñu bari dañoo sàggan ci kiimaan yàlla wax nañu Muusa bi mu jéggee